Sant Yalla bu baax ci li ñu ko mënee defaat ren, parce que daan nañ ko def ci at yi yëpp. Donc buñ ko fekkee ren tal ko ba di ko def, dañuy sant Yalla bu baax a baax. Donc ñun amuñu lu dul Kolda, fii mooy suñu gox, fii la ñuy juddoo, màggee fii, yaroo fii. Donc soo gisee tey ñu dugg si politique du pour suñu bopp, c'est pour jàppale askan wi, jàppale population Kolda, doxawu leen si seen i jafe-jafe ak si seen i soxla. Donc si loolu lañ mos a dox si keppaaru président de la République Macky Sall. Donc moo tax ren on a ciblé encore davantage si famille yi ñu doon jox suukaru koor. Daaw on était à 500 familles, cette année on est à 1000 familles. Donc chaque année dañuy jéem a yokk lépp mënal mat. Donc képp ku si sa wërsëg nekk rek, incha allah di nga jot si ndimbal yi nga xamante ne dëmmal nañ ko depuis ay ati at. Donc loolu la diine santaane, mais également jullit. Loolu moo war a doon taxawaayam, loolu moo war a doon wareefam, loolu mooy waru garam. So weer wi tedd wi toll nii, weeru koor su taxawee dañ war a dimbalante, ngeen jàppalante. Donc mu doon solidarité bi nga xamante ne dañ koy nemmeeku partout si Sénégal. Donc pourquoi pas ñun aussi doomu Kolda yi nga xamante ne population Kolda gannaaw Yàlla ñun lañu yaakaar. Donc lépp lu ñu am rek ñu delloo si ko fii, séddoo ko ak ñoom, bokk ko ak ñoom. Waaw, donc moo tax ren aussi ñu defaat ko. Donte sax vraiment ñeneen ñu ngi koy def, mais ñun toujours dañuy bëgg di tollanti rek lu ñu daan def ba tey. Alors ñu gis tamit Serigne Diallo nekkoon na ambassadeur bi nga xam te ni moom mooy mooy relais di jàppale te moom mooy ministre de la Biodiversité. Alors ñu gis également seen xaw a jëlee jeunesse bu baax a baax ba jaar ci day yeneen support yi te ngay jàppale le ministre. Est ce que ba tey seetlu ci même canavar yi, est ce que ba tey dafa yokk wala dafa dafa ne si leen conseil loolu bëgg a créé par rapport jàppale la Biodiversité? Waaw, xam nga ñun moom bii Yàlla moo teg suñu kanam mu jiite ñu si wàllum politique. Ñuy liggéey ak moom nag depuis bu mu dooree ba tey. Donc mu jàngal ñu également lu bëri si nu ñu war a taxaw population bi. Donc ñu doon équipe bi nga xamante ne mu di moom, mu di actuel ministre de l' agriculture Moussa Bande, ñu doon équipe bi nga xamante ne boobu ba tey ñu ngi liggéey ensemble ba ci élection yi mujj yi présidentielle. Donc lu ñu mos a gëm ñun mooy lépp lu ñu doon tey Kolda moo ñu ko jox. Donc lépp lu ñu am dañ ko war a delloo Kolda, delloo population koldoise bi. Donc moo tax duñu tayyi, duñu tayal si di taxaw waa Kolda si bépp fànn. Nag lépp loo xamante ne war nañ ko mën a defal waa Kolda rek dañ koy def, même bu dul sax coloration politique. En dehors de toute coloration politique, doomu Kolda jàpp nañ ne doomu Kolda la. Ndax suukar yi ñuy joxe xoolul kii parti bii la bokk, kii parti bee la bokk, dañ koy defal waa Kolda, doomi Kolda, ndax ñoom ñoo ñu ñor. Donc looloo tax ñuy def action yi. Di ko wéyal nag te di ñaan Yàlla chaque année mu kattanal ñu pour ñu mën a def lu raw jéego ñu daan def si fànn woowu. Donc loolu la daal si tëg.
son excellence le président de la République Macky Sall ndax woné na né Kolda ñor nako doomi Kolda ñor nañ ko donc jox nañu ministère de l'agriculture mu tek fa doomu Kolda professeur Moussa Baldé mune li doyul monsieur le ministre maire de Kolda Ablaye Biri Baldé bi nga xamantene bo tay mu ngi koy renouveler sa confiance mune dama yëkëti société nationale bu toll ni poste ma tek ko ci ay loxo mëna def fofu liggéey bi nga xamantene mom lay xaar ci mom donc loolu doyul mu jël Mamboy Diaw également di doomu Kolda mu def ko directeur des domaines ensuite mu yokkal ñu ci Bokar Baldé mu jox ko soda gri encore une fois loo xamantene dañ ko yàgg bëgg soda gri doomu Kolda di ko dirige ndax tool yi umpule wuleen ne si région Kolda fii la nekk donc mu defoon ko si Moussa Baldé mu joxaat ko encore doomu Kolda donc dañ koy gën a gërëm gën koo ñaanal pour quinquennat bii mu demal yàlla may ko ci ndam mu def si liggéey bi nga xamante ne comme nu mu ko daan defee rek day des fii ci ay ati at ay génération di ko wax te si tànk yooyu la nekk donc pour revenir un peu si sa laaj bi bon nga nit du tàgg boppam donc bu ma defee meeting bi ba tey moo xam yenn journalistes yi moo xam population yi ah ñu ngi gis di observer waaye ci écho yi may jot dañu ne boobu meeting boobu en toute modestie amagu fi ba tey donc loolu dañ koy santé yàlla vraiment du sama jëmm ji mais nit ñi ma taxaw ba deex ba jëg gëm ma di liggéey ak man ak ki nga xamante ne également moo ma jox confiance vraiment taxawuma muy le ministre maire Ablaye Biri Baldé donc si wa boolee wa dajalee doole yooyu yëpp ñu sëf ma ko donc meeting bu mel nii rek lañu mën a def maintenant nit toujours da ngay ñaan yàlla nga progressé def nañ meeting bi ñëpp coow nañ ko mais boobu tey nelawuñu parce que aussi politique du meeting kese ñu ngi dugg si population yi ñu sentir bu baax ne ñii ñëwoon si meeting bi tey wàññeeku ñëwante dañoo yokk donc ñu am njortu ne suñu defaatee beneen meeting ah yaakaar naa gisat lañ koy yóbbu parce que ragal naa fu ñu ko defee yoon bële du xaj donc loolu dañ koy gërëmee population yi parce que man mënuma jënd kenn mënuma fay kenn pour mu ñëw topp ma dañ maa gëm bëgg ma xam ne moom doomu Kolda la te Kolda moo ñor moom la ay dawal ba deex ba jëg donc moo waral ku nekk nga jóge sa kër nga ñëw wuyu si meeting bi looloo tax nag lépp lu ma am rek dinaa ko dugal si askan wu parce que méritoo nañu ko ki nga xamante ne da ngaa woote mu ñëw wuyu si la kooku da laa yëg ku la yëgul du la wuyu donc moo tax ñu war a gën a jàppalante ñu responsable politique yi fi nekk nga xam ne président Macky Sall deseewuñu dara ñu suudewu doon benn jàppante nga xam ne suñu benn combat mooy combat face à l' opposition donc ñu bañ a perte benn commune fii si Kolda parce que bu boobaa fekkee delloo ñu naar bi xoromam donc moo tax may appel lancé un appel vraiment à tous les responsables politiques de Kolda di bennoo bokk yaakaar que ne ñu gën a jàppante gën a fexe ba seytaane dina jéem nag waaye mu bañ a mun a dugg suñu diggante parce que mun nañ ne coalition bi commencé na yàgg depuis 2012 donc def na 7 ans soo mënee gérer septennat yaakaar naa si logique war nga mun a gérer quinquennat juróomi at moo gën a gàtt juróom-ñaari at donc nag je pense que jarul daw boy daanu fii ku si nekk rek sa wërsëg nga fi mun a jël yàlla mënu la jox lu dul sa wërsëg donc na nit ñi gëm loolu gëm yàlla jàppante
ñu doon benn ñu liggéey. Te ñu xam ne aussi nag kaddu gu mujj gi président de la République moo ko yor, tëll-tëll ji jaru ko na nit ñi vraiment xam ne lii marque de confiance bu président def si doomu koldaa yi la. Ñoom it pour ñu mun koo delloo njukkal il faut que ñu jàppante pour ñu mun koo dooleel. Mais soo demee di xeex face à l' opposition tu es divisé à 50% tu es diminué. Te bloc bu ñu amoon depuis 2012 ba tey ñuy gagné élection yi ne ñuy gagné. Donc dañu bëgg ñu gën koo renforcé, ñu gën a soudéwaat. Donc fii ay mbokk ñoo fi nekk ah ay frères, te lu nekk day jeex mais mbokk du jeex. Donc nañ nit ñi comprendre loolu ñu doon benn waaw ñu jàppante. Man loolu mooy sama message. Donc nag vraiment encore une fois du ma taayi si di ko dox si di ko wax na responsable yi delloo si seen xel ñu doon benn waaw ñu jàppalante pour Kolda mën a jëm kanam. Parce que on ne on peut défavoriser géographiquement parlant parce que dans nañu ne carrément dafa enclavé. Tey président mu ngi def kemp ay kattanam pour que mu désenclavé ko parce que gis nañu pont Gambi bi. Man mosuma woon xalaat gontu fii pour ñibbi Dakar parce que boo moytul si bëg bi ngay fanaan. Tey soo gisee nit ñi vraiment am possibilité di voyager très rapidement fii ak Dakar yàlla pont bu président bi def Gambi mu ngi désenclavé aussi au plan maritime mu ngi désenclavé n' est ce pas au plan terrestre parce que gis nañu du Sénégal dem dikki. Donc président mu ngi liggéey wax dëgg yàlla. Donc ñun lu muy xaar si ñun mooy ñu jàppale ko si liggéey boobu ñu mu sum mu ngi door si ñu déggoo ñu doon benn. Ñu xam ne këccoo amul solo waaw ku nekk rek ni ma ko waxee sa wërsëg rek nga mun a am mënoo jël wërsëg jàmbur. Tudd nga waxul ASC yi donc dañ ne bay sawe yu tànk. Donc bu ma ñëwee vraiment ma wax sama équipe bi nañu fexe ñu recensement ñaata ASC ñoo nekk 6 kilos. Donc bu ñuy recensé ñu wax ma nombre bi ah ma ne lenn laa la mun a jàppale comme dañu yëngu si mbirum football ma jox leen ay jeu de maillot. Donc vraiment ma convoqué ASC yëpp def ko remise devant presse bi mu ngi fi woon. Donc pour wan leen ne aussi man sport bi ñor na ma lépp loo xamante ne ndaw yi dañu si yëngu jeunesse bi parce que c' est la base de tout développement daf ma ñor moo tax ma def don boobu. Gazelle yi aussi c' est une structure bi nga xamante ne dañ may jàppale parce que yàgg nañu ak man ñoom ñoo créé spontanément mbir moomu. Ñu ne ma vraiment ñun daal bëgg nañu liggéey à tes côtés parce que ñeneen ñi nee nañ xam nañu ma, ñeneen ñi dégg nañ ma, ñeneen ñi dégg nañu lu may def mu doy leen. Donc nag ñu ne ñoom franchement si man lañu bëgg ñëw liggéey ak man jàppalante ak man ñu gëm ma loolu nag ñu gëm ma loolu. Man itam vraiment lépp lu ma mën rek maa ngi leen siy taxaw vraiment di leen jàppale. Ñi nga xamante ne dañuy jàng man nee naa leen tey su ngeen gisee ma am yenn responsabilité wala ma egg fenn fi as tuuti njàng mu ma am moo ma ko may. Donc man lu ma leen di wax mooy seen avenir bu njëkk mooy seen jàng na ngeen jàng. Képp ku ñëw fii posé ma problème cahier problème inscription lu jëm si njàng du ma sa hésité mais affaire caaxaan ak yooyu vraiment ku ma fi indi bu yeboo nga dellu fi nga nekkoon parce que lii c' une lourde responsabilité. Seen waajur yi dañ maa wóolu bàyyi leen ngeen di ñëw fii di liggéey ak moom. Donc nag la meilleure façon pour ma delloo leen njukkal aussi il faut que ma leen di encadré di leen yedd di leen won yoon wi parce que ëllëg suñ fi nekkatul yenee fii nekk. Donc vraiment ñoom itam ñu déggal ma ñu doon xale yu yaru
donte sax bon c'est heureux hein bon ñu ci bëré ñu ngi am ay jëkkeur c'est formidable hein parce que jigen aussi sey moy taram mais bon ñu ci dess aussi ñu leen di ñaanal vraiment ñu top ci sen tank sœur yoy nek fi yaru bu ay goor gis leen vraiment def farata ci ñom donc téwul fa mel ni à chaque fois ñene ñi bu ñu démé sey rek day gëna yok ñeneen di dugg donc aujourd'hui sen tour égna fu sori au plan international donc sen taxaway moko woné té gis na ngeen yeen activité politique am mo xam campagne mo xam leneen vraiment ñom kenn du len bayé ci ginnaw donc encore une fois di len remercier di len féliciter ci sen taxaway di féliciter aussi jeune yi féliciter jeune yi mënuma lim xam nga di féliciter aussi mag yi comme sama nijaay Lamine Ndiaye bay vraiment ñi nga xamantene mënon nañ ne ki xalé la amuñu temps di top ginnaw mais dañ ma gëm donc lepp lu may def rek dañ ci duggal seeni loxo donc di gërëm ñepp quoi di ñaan vraiment nit ñi gëna taxaw parce que bon Kolda mo deug yalla mënu ñu am lu ko gën di gërëm aussi yeen presse bi c'est vrai ma doon nekk CFA daana initier ay formation mënon na ko yobbu feneen mais dama ne Kolda fi amna presse bo xamantene ñu ngi ci tanku yu rafet ñu ngi malgré leur maigre moyen ñu ngi affirmer au plan national voire même international donc ñoñu dañu jara dolel ñu jara capacité parce que bon il faut reconnaître que aussi amna ci ño xamantene vraiment xarañ nañu bëgg nañu liggéey bi bëgg nañu métier bi mais toujours dañ lay yokal capacitation bi nga xamantene la xam xam du doy xamantene di nga def liggéey bi ci lu muccu ayib donc ma len ci gëreum diko rafetlu aussi di la xamal ni toutefois suma amate genre formation yoyu duma hésiter sax indi ko fi pour gëna tagat journaliste yi ngeen doon pour ngeen mëna def correctement sen liggéey pour ngeen donte sax yeneen koy def waaye ngeen encore gëna xarañati waaw comme ça ëllëg suñuy cité suñuy lim journaliste yu mag yi ci réew mi nga xam ne yéen duñu leen fàtte ainsi bokk donc yéene boobu am naa ko si yéen gis naa ne aussi franchement bëgg ngeen ñu daal parce que lépp lu ñuy def fii rek bëgg ngeen ko génnee bëgg ngeen ko wasaare bëgg ngeen ko xamal nit ñi loolu yéene la xol bu rafet la sinon mënoon ngeen voilà vous n' êtes pas obligé ndax ñun du ñun ñoo leen yor dundaluñu leen donc bëgg seen liggéey moo tax ndax aussi bëgguñu bëgg wane action yu rafet ñuy defal waa Kolda waaw donc vraiment maa ngi la si à travers yow maa ngi sant tous les journalistes de Kolda di leen gërëm vraiment yi nit ñu baax ngeen man de aw ma si benn xarma yàlla ak kenn si ñoom donc di leen ñaanal leen woon ne di leen xamal ne en tout cas dama mu leen mënaloon démb incha allah am naa yéene bi pour def lu raw loolu moo xam si ay formation moo xam si ay jumtukaay sax ngeen di liggéey parce que gis naa ne yow voilà yaa ngi vraiment progresser donc ça c' est une fierté ñu gisee ni nga dooroon noo réewoon ndax léegi gis naa ne vraiment am nga gëm-gëm si liggéey bi donc dañ leen si sant